Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Touba. tey jii la woon 22 février 2022 ñu doon inauguré stade boo xamante ni stade de football la. Sénégal dépensé ci lu toll ci téeméeri milliards ak juróom fukk muy 150 milliards de francs CFA. ci mobilisation yi rek waxuma li ñu fay ay artistes yi fa teew wala décoration wala leneen waaye mobilisation la dafay yóbbu nit ñi képp ci diggante transport ak wàllu restauration ñu dépensé ci 178 millions ci yooyu rek ngay gisee ne Sénégal ñàkkul ci loolu ngay gisee ni malheureusement Sénégal réew mu waroon mën a neex la waaye ay xol yu tilim ay xol yu fees dell ak ñàkk yërmande ak soxor ak ñàkk am culture sociale waral na dem na ba Sénégal dafa mel ne muy dëkk boo xam ne amul dara. Sénégal mooy seul dëkk boo xamante ne 1959 ba tey amul relève. ñi fi nekkoon ba tey ñoo fi nekk képp ko am seetlu dina xam ni xëy di jàngi école sax tàtteel sa bopp la ndax boo jàngoon ba yëy say këyit loo gën a bari ay diplôme te nekk social rek te amoo dañ lay gën a diigal loo gën a bari jaar-jaar ak loo gën a doon jàmbaar ak loo baax ak loo bari ay valeur ñu gën laa mën a doy dal parce que 1952 ba tey nit ñi gën a ñàkk ay valeur nit ñi gën a doyadi nit ñi gën a xeebu nit ñi gën a matadi nit ñi gën a ñàkk a sàmm seen ngor nit ñi gën a suufe ñoo téye réew mi par force ne doon retraité kenn du jël seen relève wane ci ak mbaadoo la goo xam ne dafa mel dañoo dem ba dañoo àndul ak seen saba waaye nag xam naa ne suñu borom la ma waxoon ci alxuraan gis nga suñu borom saa boo ko wanee ginnaaw mu dabaatale ci yërmande ba sonn nga dëgmal suñu borom maanaam nekk ba'dun minallaahi wane yàlla ginnaaw définitivement suñ borom mooy mujj jël ay seytaane yu mu la boole yoo xam ne buñ la bàyyi rek dañ laa dugal ba biir safara ne la fii la la jëmewoon su boobaa mënoo def lu baax doo ko mën a def ci sa xam-xam mënoo koo def ci sa ak mbaax jëm mënoo koo def ci sa alal moo tax fi mu nekk nii Sénégal malheureusement ni mu bëree ay milliardaires yi fi nekk ci gone yi jigéen yi taxawaalu rek ñoom daal ñoo ko mën a xam ñoom daal ngay gis kenn mu ne la man de nangam appartement bi ma nekk kii woo ma ko jëlal appartement bi kilifa gi may nakkal nangam te sax dañ leen a tuddee ay kilifa waaye ay baadoolo pire mooy ñi doomu aadama nan la mën a liggéeyee ba téye ay milliards wala bokk nan la mën a sàccee ba am ay milliards sàcc parce que milliards moom sono ni ñu ko xamee nii du lu nit mën a toog nekk fonctionnaire liggéey am milliards loolu c'est impossible te nag fii lañ ñu yabee ñun Afrique di ko fi def waaye gis nañ ci dëkk tubaab yi kenn du ko fa def waaw soo ñëwee di nga ne lii laa am. boo fa jigee dañuy xool sa compte yi bu fa dara yokkeel normal doon la audité te ñaat dërëm boo ko jëlee nan la teg ci yoon malheureusement nag Sénégal mooy dëkk boo xam ne boo faloo képp sa xar mi nga amoon yow laata ngaa falu xar mi boo faloo day yëg ni falu ko parce que ñun politique bu baadoolu dañuy politique kenn ku nekk da ngay wut koo jàppale kii ñoo bokk xeet ak ñoo bokk sëriñ ak ñoo bokk tarixa ak ñoo bokk nangam mel na yow ñoo bokk moom tarixa daa tax mu am ak yow benn njariñ dinaa am nag lu ma leen jox comme leçon xëy na leçon de morale boo xam ne cible bi mooy ndaw ñi wax ji ndaw ñi rek ñoo ko tax a jóg mooy na ngeen xam ne ñaari buum yu dëgër ñoo leen yeew xam nga Sénégal dañ doon wax temps colonial jamono jii mooy jamono colonial fii ñu nekk nii ndax bu njëkkoon dañoo coloniser woon physiquement bàyyi ñoo suñu xel moo tax mag ñi ñàkkoon nañ liberté mais dañoo amoon seen gëm-gëm ak seen pas-pas doy na sëkk rek nga ni Serigne Touba wa maqaalakum inni ujahidu sadiqun waaye inni li wajhillahi jalla ujahidu wa maqaalakum haqqun fa inni abduhu waaye wa qadimu abdullahi wa huwa alxaamidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan qadiman wal muhayminu shahidu te kooku moo gënoon ñàkk ñëpp liberté 33 ans la ñàkk liberté moom kon mag ñi
ak démbi Sénégal tubaab bi dañoo ñëwoon di ñu jéem a noteel goo xam ne noteel physique la rek waaye tey nag dafa am ñaari noteel yu not yoo xamante ni psychologique suñu psychologique la not te psychologique gu nit rek moo mën a notu waral nit mën a xëy mu leer ko ne réew mi mu nekk ay milliards yi milliards yi milliards la ñuy xëy di ko yàq di ko def ci ay caaxaan déglu leen baax li may wax nag parce que stade ñaari camp fa nekk ñaari camp ak ay rëdd-rëdd kenn mënu faa man witt ñebbe sax maanaam ko amoon projet buy wittu ñebbe sax stade bi mënoo ko faa defee maanaam stade bi mënul sax wittukaayu ñebbe football rek la mën football te football am fola képp koo leen gis mu leen di tëwari naan leen làmb jeeg football beeg nangam barki alxuraanu karim billahi wallahi tàllahi njëriñu boppam moo tax muy wax doo gis mukk benn ancien lutteur moderne bu jël doomam di ko dugal xalaatu ko ci àdduna doo gis mukk benn waykat professionnel bu jël doomam di ko xirtal ci way amut doo gis mukk benn politicien maanaam politicien buy jël ay doomam di leen xirtal rarement ngay gis lu mel noonu kon ku leen koy encouragé ku leen ciy encouragé ak di leen ci da ngay gis ñu ku lay gëmloo ne la Sénégal suñu culture mooy bëri mais culture Sénégal dëkk bu bëree suturé ni Sénégal dëkk boo xamante ni ay valeur nii la fi saxee naka lañuy jëlee magum jëmm mu ngemb loolu du doon suñu culture yow na doon sa culture yow ak say xëy na say waajur ngeen baal ma ci wax ji wala say maam man de ku ne ma sa culture sa bàyyi bërikat la woon dafa du ma neex ndax bërikat mooy ku ngemb ay awraam di feeñ ci misaal dafa mel ne nga ni borom kër gu yeewu say soxna toog sa biir kër say doom toog nga jékki-jékki romb leen ngemb soo ko xalaatee foofu rek xam ne lu bizarre la kon bu ñu gëm loon suñu culture la li ñuy waxaat tamit di ko layal naan ay secteur développement la maanaam dafa am ay njariñ képp kuñ koy wax nga gëm ko xamal ni tënk gi ñu la tënk sa xel nag am na effet parce que làmb ji ay milliers de licenciés la ñi nga xam dañoo déposé seen licence jotaguñ ci kenn xamul nu mu toll boo demee ci géej gii da ngay gis ne jour lundi ak mardi ak mercredi saa boo demee ngay fekk ay ponkoli jeunes yuy daw di wut doole dañ ko dugal seen xel da jàpp ne làmb ji daa am xaalis su fekkee ne làmb ji jamono ñoom Ibou Ndappa ba fii may wax ak yow 5 personnes wala 10 personnes maximum yi nekk ci kaw rek ñoo ci lekk xaalis ñu des ñëpp dañuy bëri di kii ba seen organes yi yàqu te duñ ci gagné dara te moom bi fekkoon dañ ci gagné sax fam foo xam bu fa tollee loolu réew bu tollee fii priorité yi lañu war a bàyyi xel bref li ma wax ne dañoo tënk ci ñaari buum yu dëgër wax naa ne la suñu mag ñi dañ leen a tënkoon physiquement waaye ñun mentalement la ñu tënk te tënk googu ñu tënk rek moo tax nit ki xëy mu leer ko ne réew mu nekk nii ay milliards a nga fi parce que réew mu amul ay milliards duñ jël ab ay stades yu bari yi di ko tabax di ci def ay milliards déedéet loolu mënul nekk éducation bi taxaw ne tàcc lépp loo xam ne social la liggéey yëpp foo dem fépp ne tàcc ci Sénégal ku amul barke moom jàppal ne doo dund maanaam ku ne la nga dencoon ci sa barke loolu ngay wéyee waaye réew mi moom luy ñëwaat lu yees moom daanaka amul ñu ko am daanaka mooy ñi nga xam dañoo sàcc alal réew mi tëdd ci ñi sàcc alal réew mi tëdd ci ak ñi nga xam dañoo xëy tool sol seen bolok wala seen dara toog ñu leen di jox ñu dugal seen poste ñooñu kay ñoo fi am lu yees waaye koo xam da ngay jug di liggéey boo xoolee démb ak xool tay di nga xam ne wute na loolu nag dama leen wax li ko waral bu leen jiiñ benn nit par exemple ngeen ne Macky Sall la wala nangam déedéet am na ci lu ko ci lu mu ci def lu bari nag waaye lu ci bari nag noteel gi ñu not ci sunu psychologique ñu nangu ko moo indi lii lépp mooy masalan xëy nga sa biir kër am problème mu 2000 francs barki alxuraanu karim li may wax la démb la barki alxuraanu karim maa ko gis nit koo xam ne damaa toog ci bërëb doomam ñëw di ko xaar muy bërëb ba muy liggéey moom man ma demoon fa man mii démb rek la démb barki alxuraanul karim doom ji toog jóge école di ko xaar lu yàgg ba mu ñëw mu làkk ko ci làkk bi muy kii ne ko dama may ma 100 francs papa ji bañ ne ko demal parce que awma 100 francs 100 francs lak laax ñaar fukk problème yooyu bu ko nit ki di dund ba pare di ko oyofal ça veut dire que sa psychologie lañ tënk gis nga yi ñu topp nii sport ak nangam sport am fola fo waxuma ci cadre diine moom foo da koo dindi teg ko nële waaye bu fekkee nit normal nii rek damaa jàpp ni bala ngaa war a mën a tal fo war ngaa mën a am wér-gu-yaram bu normal mooy santé bu normal am reg lekk ba sa biir fees nga am argent te poche ci sa poche sa entourage ñëpp ne ci jàmm nga ne xaaral ma dem seetaani fo ko waaye problème yi nekk ci réew mi am na lu ko waral nag parce que dafa mel dañ leen a nos di leen diri ngeen di dem am na lu ko waral mag ña la tax ñu teel ñu seen niñ leen coloniser woon mooy dañ leen coloniser woon de manière physique ñun nag tey dafa am ñaari colonisateurs yi ñu coloniser mooy ñi ñu jiite ci wàllu aada ñu leen tuddee politiciens yi ak sëriñ si nga xam ne teguñ seen mbir ci yoon li may wax nag lu ma xam la te lu ma ñeme la
man ci génération bii nag laa bokk waaye wax dëgg yàlla du ma benn waaye bu daggee ci mbooy gi rek ñëw doomi Sëñ Tuubaa ma yar parce que réew mi daa naqaree waxee da ngay wax sax ba noppi ñu naan saay daa nangam ak yooyu jëmm ji ma yar jëmm ji pour mu leer ci képp ku ko dégg te xëy na mi ngi soog a jot samay kàddu nañ xam ne noteel gi ñu ñuy not nga xamante ni lu bon ñu indi ci réew mi waasin tóor ak lu bon lu ñu for indi ko ci réew mi ne mel ne réew mi ñun dañoo hérité dañoo moom ñun maanaam dafa mel ne seen baay wala seen maam moo faatu bàyyi ñu fi ñun ñu doon seenum ndono parce que li tax mooy dafa am ay complice man mënumaa concevoir nit koo xamante ni askanam lépp lu leen naqaree moo koy tege fam ko war a mën a fa askani war a mën a demee force seen rongoñ su fa demee dañ naan ko jërëjëf jàmbaar nga jërëjëf li nga nekk rek a baax day mel ne kon kooku karabaas bi mu yoroon di ci dóore yaa ngi ko demal wut yeneen fukk boole ci koo romb rëqal ndigam ba pare aussi na ngeen bàyyi xel képp ku leen di woo ci discours bi spirituel boo xamante ni boolewu ci mbiri àdduna loolu boobu discours l'islam xamu ko jàngalewu ko na leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko jàngalewu ko Serigne Touba personnellement man en tant que mouride ku ne la Serigne Touba jàngale na ko xamul kuy Serigne Touba Serigne Touba jaamu yàlla ak liggéey la mës a santaane njabootam gépp ci lañ nekkoon ñëpp tout amul kii amul kaa njaboot gi ñi ci ay njabootu boppam ak ñim daan yar ak ñam daan seexal ak ñam ñëpp ci yem ci nekk jaamu yàlla ak liggéey rek boo ñëwee ba defal la ba noppi sax naa la demal bërëb sàngam nga gor fa samp fa wut fa ay tool di bay kon xam nañ ba fii may wax ak yow nii jusqu'à 2022 mbay maanaam agriculture mooy premier secteur économique du monde mondial foo dem ci àdduna Amérique Europe Asie demal Chine demal Amérique li pétrole ak jamaak yëpp am na nag waaye li gën a gaaw ci suqali doomu aadama mooy bay kon Serigne Touba kon ci loolu la tegoon gars yi mënuma concevoir réew mi li ñuy dund nii li ñuy dund te da am loo xam ne nag xëy na wax la nii rek nag waaye dafa am loo xam ne ñun dañ ci am suñu responsabilité en tant que ay jeunes ban responsabilité lañ ci am mooy fi ñuy jëlee information sax la ñu war a njëkk a xoolaat parce que nit ki saa boo xëyee war nga am lu la motiver la yokk njàmbaar ab ceddo sax balaa dem di xare day taxaw woo ko xam li ne ci moom ak ku xam cosaanam ak ku xam ay critères yi ne ci moom ak valeurs yi ne ci moom mu tagg ko mu doo ko xeex nit baa boo xëyee da ngaa ram sa bàkku bopp premièrement bu nee réew mi hymne national mooy suñu bàkku ma ne yàlla xam ne hymne national xam ma li muy wax man parce que langue bi ñu jox du sama langue te jàng ko yitteelu ma parce que jàng ko du taxumaa réussir taxumaa doon borom xam-xam nangam tappeler plafond xam naa dal plafond ab fowukaay la moom xam naa ko ci lañ ci wax ci biir lépp nag amul lu ma njariñ parce que du sama langue du sama culture du lu may jariñ man neexoon na trop nag suñu hymne national ak suñu parole yi ñuy dégg ak boo demee ci bureau yi design yi ñu fay fekk ak solin gi ñuy sol nekk suñu tradition ba saa boo xëyee gis lu la motiver ak a neexoon loolu kon léegi réew mi changé waaye li xew mooy yow da ngay dëkk fuy taa yow foo xam ne day taa fi nga dëkk di fay yeewu nga xam ne chaque jour fa ngay nooyu day taa bu asamaan si xiinee sax mu taa ñu tabaxal la statue milliard nga dem di sibile yaa ñàkk xam sa bopp yow yaa ñàkk gëm sa bopp yow mi nga xamante ni sa yaay bi la jur yow teggila goo ko coono ba tey mi ngi dem moom di xëy ci marché bi di jaay di indi ngeen di lekk yow nga doon magum jëm doon góor yàlla ba tey yow amoo problème yow génne sa yaay fi mu dëkk wutal ko beneen dëkkuwaay ba tey xalaatoo yow sa yaay jafe-jafe yi mu nekk nga teggil ko yow ndax at rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi dafa war a noppalu comme jigéen la xalaatoo loolu lépp waaye stade bi nga gis ñu tabax ko muy ay milliards nga dem fa di lëfër say moroomu góor donc lañ fa indi fay leen xaalis yow fayuñ la dara am na 20 000 jeunes je dis yoo xamante ni ñoo nekkoon foofu di yuuxaloo loolu ak ñàkk jom la ndax Sénégal bu fekkee dañuy wax ni dañoo jël coupe sax coupe bi dëgg la réew la ñun ñëpp ay sénégalais lan mbégte lañ ci am waaye ña ko jëloon dañoo am benn mission bu doon rendre seen réew jóge ci maanaam ci activité professionnelle seen ay club ñëw jël coupe bi delluwaat kenn wu ci Sénégal xëy na ku fi ñëwaat tey sax ci bis bi ñu koy inauguré dañ laa fay nga doog a ñëw wala ñu teg la ci lu leer nga doog a ñëw yow mi nga xam ne amoo dara yow dañ laa tënk not la boo demee ci diine ji ka nga sukkandiku ci diine waxu la daray dëgg lu lay jariñ moom ci boppam da lay wax yoon moom la teg ak yoon moom teg njabootam bokkul soo demee ci mbirum aada yow moom jàmm lañ la def parce que yow di léegi golo lañ la def boo xam ne ki sàcc sa alal sax day yéeg ci oto bi nga xam ne da koo sàcc xaalis bi da koo sàcc moom li mu sol lépp da koo sàcc yow tey ci sa poche la ko sàccee parce que Sénégal amul xaalis bu ñu jëlee
Europe wala Inde wala feneen képp koo gis muy ñu ne milliardaire la dañ koo fal mu doon milliardaire xamal ne ci réew mi ñu ko jël léegi nag dañu xool ba xam fonction bi mu yoroon moom liñ ko ci fay ndax boo ko calculer téeméeri at ndax mat na genn wàllu milliard kon day sàcc ñoom ñëpp ay sàcc lañ. yow boo demee ci diine ju tënk la def la ab jaam foofu nga fay ab jaam buñ des lekkee ba desal jox la duñ la wax dëgg lu la wax lu jëm ci yàlla mukk loo wax ñu ne la alku nga ñëw ci fii nga xamante ne mbiru àdduna la ñu tënk la def la ab jaam yow kañ ngay libéré wu jàppal li lay libéré nga nekkul ci Macky Sall nekkul ci kenn ci yow la ne bi nga juddoo la say waajur yóbbu école ngay jàng di jàng ba jël diplôme bu riis teg ko ci table gi te taxul nga am dara kii képp ko am seetlu ci réew mii xam nga ni boo demee ci entreprise yu am doole yi am njariñ boo seetloo laa wax te juddoo ci réew mi te seetlu di nga xam ni fii ay fils à papa ñoo fi nekk da ngay xam ni ñii seen français gi ñuy làkk en tant que ay bureaucrate du français yu Sénégal mooy ñooñu ñu jëloon seen doom yi yàq école Sénégal yi yàq secteur industriel sénégalais yi jël seen doom yi yóbbu leen bitim réew ñu jàng ba am diplôme secteur yëpp ñoo ko yoraat xaw ma yéen ci bàyyi xel wala déet kenn ku ci nekk yow sax booy jàng école sax par say morom pauvre ngay xam parce que sa yeneen nawle du mus na ñoo bokk classe parce que bañ nekkee xale bu ndaw la ñuy jàngee benn école privée jóge fi ñu tëbal leen ñu dem bitim réew Canada wala France wala feneen ñu dem jàngi am ay diplôme ñëw yoraat réew mi rek ñun bu fekkee am nañ ngor te ñoo téye suñu ngor gi te xam ne as ngor bu amee ngor du ko jaay ngor amul prix nañ jéem a xoolaat suñu bopp te bàyyi naa fekk bu jug ak sàcc bu jug ak saytaane bu jug gis nga alal dëgg mooy li nekk ci yow mooy sa alal parce que loolu gëm-gëm bi nekk ci yow ak pas-pas bi nekk ci yow kooku mooy sa bàkk kooku mooy sa am-am waaye du loo xamante ni da nga kaa sàcc ba am ko wala nga lijjanti ko ba am ko am la boo xam ne forme la rek bu dee xaalis la ñun fi ne yëre yi ñuy sol muy ay jasneer di ko bàkkoo soo génnee fii léegi gis ay nit ñu doy ñu ko def napp di ci ñandoog di ci fomp kon ñun amuñu fii kër yi ñuy dëkk boo fi tabaxee këru 1 milliard dañ koy yéem milliard CFA laax nag dañ koy yéem ñun amuñu kenn Sénégal ki fi gën a am ki fi ëpp xaalis bu génnee ki muy gis ku soxla 1000 francs te amu ko kon kooku amagoo ba tey amul benn nit boo xam ne mën naa waat ne sama entourage ñëpp tekki nañ amul kon Sénégal dëkk yu pauvre lañu ab dëkk bu pauvre mel ne Sénégal nag bu fekkee ñii dañoo nekk ci kaw di jël alal réew mu bëri ci seen bët ñu koy pasar pasare xëy na ñoom seenu doyet yi ak seenu beew war naa mën a egg waaye yow miy ndaw am avenir te ngaa dem nekk ci sa bopp te ngaa góorgóorlu ci sa bopp te ngaa jéem a jël sa bàkk wut sa bàkk bopp boo xam ne saa boo génnee di nga xam di la war nekk responsable te xam ne toujours ay privilège dafay nekk ci ginnaaw ay responsabilité assumer leen seen ay responsabilité te ngeen xam lan mooy seen àq ak seen yelleef te bañ a gëm ni nekk ci école bi jàng ñu naan la ay nangam nga jóge fi yor benn diplôme kese mooy sa tekki déedéet doomu adama àdduna dañ koy liggéey la xadde xalax naan insaanu fii kabat koo fi gis loo ko ñee ba tey génnul coono yooyu 150 milliards ci stade boo xam ne faw lay jariñ ñu mënoon ko inaugurer rek inaugurer stade man gisuma lu war a mën a tax ñu koy mobiliser nii gisuma ko wax dëgg yàlla parce que da ngay xool cislaay bi maanaam nit ku yeewu mbir mu gis dafay xool base ba lan la maanaam base ba mooy fo ci période bi ñu koy defee crise nationale moo fi am ci wàllu éducation ci wàllu santé ay waa ji ñun ñi nga xam ne dañuy xëy di fortaatu sax saa boo xëyee jot eddu ay ordonnance barki alxuraanu karim réew mi war nañu xalaat suñu bopp bu baax a baax boo demee Fann démb rek damaa seetaan benn vidéo démb rek ci internet bi responsable social wu xaw ma ban kii la ci Fann am soxna su fa indi ay xéewal ñu rëy ci ñoom maa nga xam ne ñoom social sax amuñu ko ci nit ñi la ñuy maa ngi gis muy lancer message di wax ne ku am aide wala nga am social na nga ko indi en tant que responsable social bu Fann hôpital Fann nga xam ne sénégalais bu feebar xëy na sa xel foofu lay dem ci période boobu noonu dañuy jël Sénégal ñaata stade lañ fi tabaxoon ci diiru ñeenti at yi ñaata stade mbër yi sax tabaxal na leen stade mbër yi def ci ay milliards yu bari ñun Sénégal fan lañ jëm lii nag lépp naqariw ma waaye man balaa maa am lu ma neex mooy ndaw ñi dem ba xam seen bopp dem ba xam ne as gor amul njëg kenn waru laa jënd te li nga bëgg barke alxuraanu karim yaa ngi topp ci ginnaaw sàcc boo xamante ni dafa sàcc ba am ay milliards at yi nga am yow ak stabilité bu néew bi nga amagun yow ba mu ci tollee ci waajur bu daan jaay caaf rek la tolloon su xëyee dem wut fa weccat dem nekk ci ay situation yu difficile ba tey xëy na ñu naan nangam la kon yow lan nga xëy bee sa bopp ba jàppale da ngaa war a topp ci ginnaaw kooku
sëñ bi nañu xoolaat suñu bopp nañ xoolaat suñu bopp réew mi ni muy doxee doy na waar